Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 11 décembre mu mel ne rek suba le 12 décembre bi narul yomb rek ndax procès Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek ña ngi ko war a delloo wàcc liste électorale waaye mu mel ne préfet de Dakar bi daal dina jël ay mesures moom mii di préfet de Dakar ma ngay rek xamle ne rek suba ak jàmm bu 6 heures du matin jotee tere nañu rek bépp moto boo xamante ne rek yaa ngi daw ci mbedd région de Dakar loolee daal moom la préfet bu Dakar bi rek daal di xamle mu mel ne rek kon ña ngay waajal suba lan moo ci nar a tukkee nag kenn rek xamagul daal waaye rek ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi ndax bu ñu xoolee daal préfet moom daal dina rek def ab xaatim di xamle na rek kon suba daal le 12 bu 6 heures du matin jotee bépp dëru rek moyetuñ la ngay daw di circuler lan moo ko waral nag mooy procès bi nga xamante ne rek war naa dem suba ca audience ba 8 heures la war a tàmbali ca tribunal de Dakar ngir dañuy delluwaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi wala dañu ko fay rajee loolu moo ci xew kon daal fi ñuy wax ni préfet de Dakar moom li mu xam ne rek mooy suba kon bu 6 heures jotee may ñu rek benn dëru mu naan dafay daw ci région de Dakar.